بالله صاحب السبيل الحق والهدى سبحانه الذي كلامه القرآن وأوحاه على عبده وبلغه عبده الصادق الأمين. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بمناسبة هذه الحفلة الإسلامية المريدية المخصص لعالمين عملاقين من عالم الدين، هما شيخ القديم والشيخ إبراهيم فرد المعطي، نحييكم ونبلغ لكم تشكراتنا القلبية لإقامتكم في إنجاح هذا اليوم، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم، ونرحب بكم ترحيبا حارا مناسبا لمقاماتكم الكريمة. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaar, di jiital ci nuyoo bi njabootu Serigne Touba bi nga xam ni ñoom ngeen may ñëw, ak njabootu Serigne Touba bi nga xam ni fekk nañ leen ci barab bi, ndax nuyoo la leen ma fi ak seen Serigne Massamba Mbacké bu nekk ci barab bii di fi sàkku xam-xam. kon maa ngi jël nuyoo boobu jox ko njabootu Serigne Touba yi, ñoom ñi nga xam ne Serigne bi jaboote leen ci ñaari wàll yi, ñu jottali ma ko njabootu Serigne Touba yi ma fi fekk nga xam ne Serigne bi mooy seen wuyu ci wàllu rox. njabootu Serigne Touba bi fi ne jottali ma ko njabootu xol ak Serigne bi ak njabootu ko wax ak Serigne bi. te loolu mooy ñi nga xam ni dañoo jël seen bopp defanteeg Serigne bi ñu tudd mu baayaa. te xam nga ne saxaaba yi alayhim salaam àndoon nañoo Yonent bi wax lii tax a mucc, muy ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. loolu mooy tax a mucc. ba ñu ko waxee rek jaasi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di mucc ci seen loos. waaye ñu ànd ak Yonent bi ba yàgg yàlla dina xol yi yëg ne balaa seen xol ak tànn yi seen diggante ak Yonent bi faw mu def li ñuy wax mu bàyyaa. faw Yonent bi gënal leen seen bopp, ñu jaayante ak moom jébbal ko seeni alal. bu lislaam soxlaa ñu taxaw, bu soxlaa doole wala bu soxla wërsëg wala bu soxla xam-xam, yàlla jënd la loolu ci jullit yi. te loolu fekkoon nañuy wax ashhadu an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. ndax loolu mooy nafyu ak isbaat di la musal ci jaasi Yonent bi. dana faj sa feebar bu fekkee ne bokkoo ña nekkoon ci biir buur ba ba tax yàlla ne ñoom naka nga ne ca taatu garab la dem leen ngeen jaayante moom ngir lam seen yu ci biir muy izaa jaa'aka al-munaafiquuna qaaluu nashhadu annaka la rasulullah wallahu ya'lamu annaka la rasuluhu walaakinna al-munaafiqiina lakaadibuun. mu ne kuréel boobu ci biir yow ko Yonent bi lay bokk, waaye seenu ànd ak Yonent bi daa wéru. Yonent bi yàlla bëggoon fàttaliwaat loola ci ñoom defal leen mu bàyyi. kon noonu leen boole Serigne bi mooy dañoo jaayante ak moom jox ko suñu bopp ngir mu teete ñu teg ci siraatal mustaqiim. loolu nag mooy li nga xam ne moo boole ak yéen. wax naa ni njëbbalu aadama ak njëbbalu benn. njëbbalu aadama mooy béy bii jiwoo ko moom, doom bi mu jur jiwoo ko moom, wala mu ne doomu béy la
mu mel ne rek fil misaal nga ni man doomi murid laa doomi murid laa tax ko am solo doomi jullit laa moo ko gën a rëy te tax mu am solo ndax doomi jullit laa sa baay di jullit sa yaay di jullit dox te doon ko jullit ndax li nga doon ci ñoom bokkut ak li nga seet ba xam ko ba mu wér ndax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam moom dafa judd ci yoo xam ne du ñu ay jullit kon ndax moom doomi loola la kay waaye bu mu ñëwee ci doomi loola dafa seet loola ba xam ne loola du nañu ko jàppee ñoom mu ba wax bàyyi ne ko yaa bëti xajaale yi ma ne ani ma la daati lu leer dikkal na ma def loo xam ne dikkal nga ci xam-xam te loolu mooy dëgg feeñ na te yàlla feeñ na sama xam yow leen topp moom dindi ana lu bàyyi nekkee woon jaamu ay xërëm ak tabax ay yàlla Ibrahima bi mu ñëwee dafa jëkk a def nafyu ak manfiyu mooy dafa dàq dana xam li mu dàq mooy lii ngeen di wax biya kon loolu mooy laa ilaha bu ko def na nafyu ak manfiyu mooy araamal na li def xamal na li def lii ngeen topp di ko jaamu lii daal waaye moom ba tey mun ko wax léegi lan moo yàq kon dàq na li waaye soxla dara te la ilaha illallah nafyu la ak manfiyu ak isbaat kon def na la ilaha mbir yéen teg mu bëgg nag lu mu saxal bu demee ci biddiw bi topp ko balaa yàgg biddiw bi suuf biddiw bi kon day am faralier ci benn jamono te moom ki muy seet ba tam faralier mu dem ci weer bi topp ko weer bi suuf mu ne indi la waxee ko daa fi kon weer bi ci benn jamono day am faralier mu topp jant bi suuf mu ne ba tey kuy suuf taxumaa jóg yow nga seet am faralier ndax bu dee bi am faralier boo ko defalee isbaat sax ndax faralier boo mooy mu dem nag yu bëri yàlla ba xam ne lii mu doon topp ci masaahiru tajalliyaati borom bi la bokk waaye yàlla mu ne nag inni wajjahtu wajhi lilladi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin lu waral loolu wa kadhalika nuriya Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakunu minal muqinin dafa am yaqin bi nga ci am aynu ak bi nga ci am aynu ak bi nga ci am xaqul benn aynu yaqin mën nga dégg ñu ne yàlla nga ñu fekk sa bàyyi waxtaane aynu yaqin mën ngaa jékki-jékki gis ñuy wane bi maanaam ñu ne suukar nga dégg tur bi am nga ci aynu yaqin buñ la ko wanee nga gis ko am nga ci aynu yaqin buñ la ko joxee nga seet ko ba mu seey am nga ci xaqul yaqin léegi nag wa kadhalika nuriya Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakunu min al-muqinin léegi am yaqin kon ndax ñuy wax laa ilaha illa allah wala ñu ci jiital ashhadu ndax loolu la ci ñoom ndax baatu ashhadu mooy seede na naka nga seede yow ndax da nga dégg li ñu wax ko nga di wax wala nga def ay tadabbura ak tafakkura ak tazakkura ba xam ne laa ilaha illa allah nafyu la ak manfiyu ak isbaat kon nag mu bàyyi xel loolu sëriñ bi tànn ci ëllëg boo fekk borom bi subhanahu wa taala di wax alastu bi rabbikum ba noppi ne rukkundee moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu njëkk yow wax yi na balee xakay foofee am na wax yoo xam ne booba la ñu gànt booba la ñu gànt seen gànt loolee ñoom bi ñu ñëwee ci ëdduna bi leen solo leen bu ñuy yéefare ña sikki sàkka
woon bañ leen indee addina solo leen boobu ñooy naafeq ñamoom woon bañ leen indee addina solo leen boobu ñooy jullit moo tax bi yonent bi wootee am nañ dara da ko unte yàlla da leen seet kon nag ñun ñu ngi ci sëriñ bi te xam ne bi sëriñ bi ànd ak moom dañu tànn booba nday ak bàyyi xew nday ak bàyyi ci juróom-benneeli addina la xew te yow laata ngay juróom-benneelu addina jaar nga ci juróomi addina te addina yooyu yëpp nday ak fa bàyyi jaar nga ci aalamul asbaah yi ana sa ndey sa bàyyi alastu bi rabbikum foofee moo tax mu naan fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minaat yow yonent bi na nga xam baatu laa ilaaha illa Allah te nga jéggalu sa bakkaar te nga jéggalu wàllu jullit yu góor yi jigéen ñi seen os waaw yonent bi nu mu nekk maasum ba noppi di am bakkaar te nekk maasum ana bakkaar boobu fu mu ko taxee am na ñuy wax ne garab ga mu Aadama lekkoon ca àjjana fa la ko doonee waaye loolu bakkaar bu njëkk bi loolu bakkaar bu ñaareel bakkaar bu njëkk bi kañ la mooy bi leen yàlla sàkkee jàng leen ñu dund ci lëndëm bu réer ndax boobu maarifa ñëwul ci ñoom yàlla loolu leen woo ci boobu yéen seen fenn joojee ak seen parti joojee mooy seen bakkaar bu njëkk ndax la war a ñëwee seen bi ma ne leen alastu bi rabbikum mooy kon dañ leen bind ba noppi mun a xew di xool alastu bi rabbikum laaj boobu mooy yee seen conscience bañ xam ne léegi am nañ raw moo tax bu ñu jublu kaaba yi kenn ñëwul ñu jaamu kaaba ci rubu bi yéen ñoo falya'budu rabba haadal bayt waaye falya'budu bayt mu ne wala lépp ci rubu bi yéen alastu bi rabbikum ndax du la say borom xaaliku bala kon yéegi mu yee suñu jumma nelaw yooyee moo tax mu ne ko fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah léegi gis nga jógee ci rububiyya bi ñëw ci uluhiyya fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minaat loolu it bu la ngeen fekkee ko bu fekkee ne am na ba léegi kon moom dama lay doon ndax da nga romb xar bi fii ci mbedd bi leer fekk ne xar bi ngay romb ci mbedd bi suba war naa taxaw ci biir mbedd bi ñu ko day jaaxal nit ñi lu tax da nga koy jël léegi tëbasee nit ñi ñëpp ñu lekk yàlla xëy na ko rek direct bi yow ba yàgg yàlla génnee ci mën yi moomu sunu borom toog di ko jëf meral ko lu ko neex loolu mooy foofu ñu xëy ni leen bay jóg ci biir may tëgg na yàlla mooy seet lu ko neex mu awale ko fu ko neex def ay tajaliyaat mu ko neexee kon ci alamul asbaah lañ njëkk a jaar te yii ñu leen misaal moom mooy tombe ak juróom-ñeenti weer yii jàpp juróom leer awaale yi boo ko doon lim juróom-ñeenti awaale juróom-ñeent 9 mooy alamul asbaah yi boo jógee alamul asbaah yi yaa ngi ñëw ci alamul zarr ci lañ yàlla tànn waaye ñu ci xóolee alam ñu ñëw alamul zarr ñu tàmbali di am silsila di amati waaye di ñëw te booba ndey am lu bàyyi jógee na alamul asbaah yi ñëw alamul zarr nit mu mën a bokk moo tax bu ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa ak yonent bi daje nañ mën a gisee te ñu comprendre loo alam yi da ngay am ñaata at yéen a ngi fii ci seen digg bàyyi te tey jii bu ñu dugal ci ndox nga dee ñaata at ngeen mën ndox di fii ci seen digg bàyyi nit ci biir mën nañu wala njàng woowee njàng kay xam nañ ko wala njàng woowee ñaata at ma ngay dund ci diggu bàyyi di dund ci biir ndox bi mel ne maay te yor benn masque wala benn gaz mais bu jógee ci alam boobu ñëwaatee ci alam bi boobu dugalee ci paanu ndox de kon awaaj bi dafa mat a ràññee ñu jógee ko ci alamul asbaah yi ñëw ci alamul dara jógee alamul dara ñëw ci alamul turaab yi wala ci xalaat min turaab suma min turaab soo min alaata suma yow min mutti turaab lu ñëw alamul turaab yi mu jëlee wax la alamul turaab yi indi la ci alamul aslaab yi yaxruju min bayni sulbi wa taraa'i foofa gis nga ko dugal na la ci sa biir kirigul bàyyi ngay doxal sa bàyyi
te booba yaa ngi daw sa direct bàyyi sa bàyyi ba mu ne ci directeur bi yow laata sa ndey dina toll diggante sa bàyyi dañuy toll diggante di dox ak yow te xamul ne mu mën a ay millions yi bakkan ci biir moom ngay jëli foofee te kenn musu la war a fekk na daal ba yàlla jëlee foofu ci aalamul asla bi la ci aalamul arxaam yi huwa allazi yusawwirukum fil arxaam ay sa moo la gën a ci sarax muy jiw jigéen defe naa moom la ñu ko fi bi mu la tëralee foofu fii moom la ko moo ko xam foofu mooy aalamul arxaam mu doog la fay jëlee indi la ci aalamul dunya inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum loolu lay gis bi nga nee tënk nag yow ci àdduna fàtte ne jaar nga ci juróomi addina ba jaar ci juróom-benn bi doo ko def ne fii mooy sa état yàlla ne la fii ngay déggee ak sëriñ rafetlu ñu ila jinaan jiimu ci waaye si xaar na jiimu waaw. fii ngay jëlee sëriñ pour demaat ci ñetti at dina yéene sa ci kanam balaa sa ñetti at dina ndax bi nga dee ci ngay doon am laissez-passer dem barsax kon ñëw nga ci aalamul dunya mu dese ne aalamul barsaxi te aalamul barsaxi bay naa ko say la mooy entre parenthèse diggante addina ak àllaxira mooy sànq foofa ñaata at nga fay dund ana Adama ma la woon suma maam ba tey muy barsax kon beneen addina ni moom beneen planète la ne mu di fa su dundee foofu day jeex aalamul barsax day jeex da ngay demaat ci beneen aalam tudd aalamul baas muy dekk kon aalamul barsax yi mooy buntu bi ngay jaar boo dee ci buntu barsax ngay jaar dugg ci biir bi kon bi nga nekkee ci bitti ci wetu penku bi yaa ngi woon ci àddina bi nga duggee ci buntu néeg bi jàll ci néeg bi yaa ngi barsax soo génnaatee ci buntu sowu ba léegi yaa ngi baas foofu yaa aalamul baas mooy dekk da ngay dugg daal da ngay tàmbalee ci buntu néeg bi ba nga yegg ci pénc ma loolu lépp ci baas bu nu attee bindee fi ba noppi bu nu attee bindee fi ba noppi ñu war a dem àjjana dem àjjana ñu war a dem sawara ci sax foofu ñu aalamul xuluud yi 9 planètes yi wala 9 mondes yi mooy considéré ak 9 moyens de kon sëriñ bu matul sëriñ ñu xam tasawuf te xam xaqiiqa dañuy xam ne sëriñ bi mu ñuy tànn ndey ak baay xew ndey ak baay yaa ngi ci juróom benn juróomi addina lu koy juróom benn addina mu toll waaw ginnaaw moo lay indi rek su ma yëg bi moom gis laa da lay wax wa bil waalidayni ihsaan waaw nga rafetal waaye nag ñaari waajur yi ñoom ñooy ñaari waajur yi majaas dañu ñaari waajur yi xaqiiqa ndey baay waajur yi majaas dañu ñuy xaqiiqa maanaam li ñu si jublu mooy rek ñooñu saa yi waaye ñu bàcc est-ce que ñooñu saa yi waaye ñu bàcc nit waajur bàcc na mu góor mooy koo xam waajur bàcc na mu jigéen mooy jëmm kii yàlla jëlee ko ca aala ay yi nag mu jëlee ko fi ci asfala saafiliin ndax dafa defal la ba insaana fi ahsani taqwiim sunu war a asfala saafiliin loolu mooy bu doom ji juddoo te yaruñu ko da ngay dellu kër rek bu doom ji juddoo ñu yar ko nga def kër baay bu boobaa baay doom yi ak ndey ji indi kër baay waaye doom ji ak baay bi ñu kër rek te mooy li ma leen lii mooy doomu ñàkk yar moo tax bi yàlla bindee woo da koo présenté jëm ñu dajee waxtaan ñoom ñaar soppante yàlla boole leen bu sëy bi ñu sëyee doon tudd bakkan bi yàlla dana yaral bakkan bi soo yorul bakkan bi dana convaincre ndey te bu convaincre ndey dana yàq baay te sëy bii benn laps de temps la yàgg naa ko kon yow ki ñu lay yàgg ko yàq ko mooy bakkan
jihaad yi rëy ñu ne jeex na dañoo desee ju mag ji saxaaba yi waroon nañu ko jihaad yii ngay woowee ju ndaw ji te ñun ñàkk ci suñu alal ñàkk ci suñuy cër ñu rey suñuy mbokk yow bu tax nga tuddee ji ju ndaw ba pare tuddee ji jëm ju mag yooyu ci biir ci kanam mooy yooyu yéen a mën a tudd jihaad nafs ndax mooy fane yi nga xam ni boo ko faagaagalul mu lor ci suratul Kahfi ab bindee amaa xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashinaa an yurhiqahumaa tughyaana wa kufran ba ku la rey xaaga lu Musaa wax axrajta nafsan zakiyyatan bi ghayri nafs waaye taskiya bi bakkan di war a am xulaa moom am na ci xam-xam Musaa day laaj aqatalta nafsan zakiyyatan bi ghayri nafs laqad ji'ta shay'an nukraa bu dee xamul rek gone gii bu ma ko bàyyi woon dana dem ci kéef te bu demee ci kéef ñu bàyyi la ma bàyyi kooku boo ko toppee bàtti wax yi mooy ku topp sa bakkan mu la ko sa jëm sa bopp kon nag bu mu xamee ne ñun ñii ku ci nekk yàlla yor bare boobu mu dugg ci sa biir ndey yeeg bàyyi di topp bànneexam bu fekkee ne yow yu xale man ñoo laal seen bopp ci laal yoon yu waxoon naa ko ci waxtaan yi weesu rek ma ne kon nu yàlla dimbali noonu ba Sëriñ Tuuba bënnal sunu gaali xol ba leeri yàlla na ci ndax ba xarit bu ne gaal yi Moussa ko contesté lu tax ngay bënn gaal yi xanaa la ñu bëgg a dawal waaye gaal boobu na doon xol ci ñun nu bënn ko ndax inna alladina kazabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaabu as-samaa'i wa laa yadxuluuna al-jannata hattaa yalija al-jamalu fi sammi al-xiyaam yàlla nee na yéen ñu dem àjjana te di leen jaar ci loolu suñu tubaab kay nee na ñoom di leen ci loolu mooy nuurul imaan ci biir xol kon yéen ñu leen tey def àjjana mooy gëm yàlla bu gëm yàlla rek di leen jaar ci loolu yow xam kon ñu farlu ñun ñi yàlla boole sëriñ fu nu nekk ay modèle nekk ay royuwaay sëriñ bi wóotiwul ci làmb sëriñ ci daj lay woote ci daj sëriñ bi daal daj doo woote ñun ñii mu war a bu ñu dajee ci moom rek daj sëriñ bi ci daj lay woote wóotiwul ci làmb wóotiwul ci làmb te mag ñi bi ñu ñëw ci sëriñ bi dañoo mokk a xattal wa tilaawat jàng suñu ni waaw léegi kon li tax ñu topp sëriñ bi moom ndax bi leen a dàq naa fi rek yem ci sëriñ bi dañ leen gën a xam yàlla dañ leen gën a xam yàlla noonu yàlla xamale Aadama boppam te ne bu ko malaaka yi te malaaka yi ko ñu ko ñoom nag ña ngay wax ca naa fi la yu bëri yu ak mbir yu bëri ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka fekk lii taxsiis la mën a jullee mën a kàbbar mën a yóbbu yàlla ay seet mën a xool ko yonent bi fu mu sujjóot ba nekk xëy na waaw lu dinaa suñu biir xëy na ca Ahud wala ca Lahud waaye fii laa ko waxee bi mu fi gënee jamono ndax naka la sujjóotee mu sekk ko waaye sekk bi lu tey démb la ndax ba mel alastu bi rabbikum mun na di ngoon mun na bare ña xamutoon xamuñu lu ñu waroon a tontu ndax bu yonent bi tontu woon du tontu dem sax bon booba la jiitu ba tey mujj ñëw te jiitu bu tontu woon bu tontu dem sax ndax laaj ba laaju PS la woon comme ko ndim ko doon bu sa bàyyi wootee pénc yi ñëpp ñëw mu woo sa yaay woo dëkkandoo yi woo am ni jàmm yi ñëpp ñëw mu ne dama am laaj bu may laaj sama doom nga ne teg mu ne la diw nga ne ko naam mu ne ndax du ma sa waay déedéet ak waaw yëpp dañ koy teg boo dee déedéet mooy doo sa waay boo dee waaw mooy doo sa waay moo tax bu yonent bi tontu woon kenn daaw yoon ndax boobu am na ñoo xam ne bëgg nañoo tontu waaye dañ ne duñ waxee waaw yu duñ waxee dégg yow ndax du ma sa professeur nga ne ko non ndax du ma sa professeur dañ ko
également naka ma sa professeur nga ne ko si moo tax balaa mooy ahakay bu ko tag waaw bu ko tëggee man laaj bi laaj bi bees la woon daal la sa tëddee wax bi moom mënu ma la gërëm ci ko kon nag mu farlu te wax naa leen li ñu boole sëriñ bi mooy lii mooy àjjana ji nga xam ne da nga koy laal fi daj ram bii moo ñu boole sëriñ Tuubaa ñun xaaral ay ram yoo xam ne dañuy jël siraat di ko jël sëriñ bi fii lay defaree sa melo defar sa comportement ba nga mën a sa bopp mu defar sa melo defar sa comportement ba nga mën a say bopp mu defar sa melo defar sa comportement ba nga mën a sa bopp moo di tere luñ tegu tere loolu kay dem àjjana coono yi kese borom lekk ful naan soow ay sàngara jigéen ñu bari suñu ñuy bëggee loolu ay loolu am na fii maanaam bëgg yàlla muy nux ci sa xol dëkk sawar loolu rek yow bu boobaa sawar ay àjjana ndax bu fekkee ne yàlla yi biir àjjana ak yàlla nekk ci sa xol yaa ngi sax boo nekkee sawar te yàlla nekk ci sa xol yaa ngi àjjana kon àjjana du question dama ragal ne sax ay xijaab lay doon pour mu bañ a gëm yàlla ci la mun na war a gëm yàlla ngir yàlla bañ ko topp ngir int donc wax nañu ay neex ak i naqare naqare ñu topp ku may mun na ko yi neex yaa ko moom yi naqare yaa ko moom soo ma bëggalee bu la neexee muy sa jalal wala muy sa jamaal soo ma dee lakk bu la neexee muy sa jalal wala muy sa jamaal waaye ñun loolu toog ñu sëriñ bi pour ay kaase meew ay defi sàngara yooyu defi sàngara am na fii donte nag fële dañ ko faa daganal li ma bëgg nga xam ko mooy ñun dañuy topp yàlla ngir yàlla su ko defee sunu jaamu donte yàlla bi mel ne intérêt bi ñu xam ko ne ko intérêt bi lañ lay fugloo yow sa mag geeg sa tedd nit ñi rek moo nekk suñu xol su boobaa yow jaam bi mel noonu ci yàlla sa war a da lay musul Ibrahima dafa la ko kon suñu bët tege na ci sa waru nekk àjjana yaa naa kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon borom sawara la yàlla wala sawara te boobu bu fekkoon ne inni wajjahtu wajhi lilladi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikiin kon ñu ko tàmbalee sawara la ko musal ci sawara bi mooy kos-kosal ci yàlla mu di sawara ba noppi di àjjana ci Ibrahim yàlla mooy def tajalliyaatam mu ko neexee yàlla mooy def ay tajalliyaatam mu ko neexee kon suñu ànd ak sëriñ bi ak jaayante la boo xam ne duñu ko war duñu kiri si suñu diggante ak sëriñ bi dañuy jël suñu bopp jëbbal ko ci anam bi ñu ko jëbbalee mooy topp ndigal bàyyi ay tere sopp ko duñu ko yemalee daara am na murid bu ma ko neew dañoo dégg nga ne bu sëñ Tuubaa toogoon nii yàlla toog nii yonent bi toog nii ci jar na la ma ne ko waxee sëñ Muntaxa lay firi da ko wax ñenn ñi dégg ñu ko man ma wax ko rek pour ñu laaj